amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Pape Cheikh Diallo animateur bi nag daal di mer ba futu ba yëkkati ay kàddu sax jëm ci ñi nga xam ne jàpp nañ ni ay profiteurs lañu maanaam ñoo xam ni daal dañuy rek daal di jël alalu askan wi wala rek di yàqal nit ñi ginnaaw kon publication ba mu def nag tax nañu bare ci internet yi daal di dañ ciy réagir nag moom Pape Cheikh ay kàddu yu doy waar mën nañu wax ni moom la daal di yëkkati ginnaaw sax bi mu waxee kon jëm ci nag ni dañuy lekk xaalis su réew mi dañuy itam def naka sudul noonu kon ñeel li ñuy def kon teguñu ko fenn wale yooyu yëpp nag ci ay retanlu la ko defee ñeel sax mu ni ñoom nag war nañ leen xool bu baax ndax xaalis bi nga xam ne yomb na ci ñoom ñu koy am moom nag animateur bi ba tey rek di delsi di wax ne amuñu diplôme amuñu métier amuñu lenn lu dul kay di rek gagné politique ak bëgg jiite moo leen a sonal moo waral tey jii ñu doon ay sàcc wala ay doon ay nit yoo xam ni dañuy wax nag lu amul fenn di jël xaalis bi moomee nag Pape Cheikh ni mer na loolu ginnaaw kàddu yu mu yëkkati ndax ñii daal mu waxal nag jàpp nañu kon amuñu lenn loo xam ni mën nañu wax ni lii buñ ko defee dana jëm kanam wala lii bu ñu ko defee kon dana avancé waaye nag la ñuy def mooy di delloo nit ñi ginnaaw di leen yàqal di leen wax naka sudul noonu. borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm biir buy metti ndigg luy metti tànk yu metti estomac bi nu mu mën a mel ci yow da koy dindi ak insomnie ak sinusite yow yëpp da koy dindi sinusite moom nu mu mën a mel ci yow bul ko opéré garab bi da koy dindi borom njurul nit mosu ko jënd te gis ci résultat yow mi nga xam ne da nga bëgg ñu seetal la defal la ñaan man nga woowati ci numéro Dakar bi di nga ma jot incha allahu rabbi den la defal seet incha allah lépp lu nekk ci yow den la ko wax jërë ngeen jëf